salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu benn émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah siyaar bi ñu wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné suñu seen wax si xam-xam. ñun leen di wax tamit adresse bi mu ngi léegi fële ca Golf Sud cité Aline Sow boo ñëwee ba si jumaa ja boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 incha allah wala boo ñu woowee rek dinañ la jël si. sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee li nga xam ne nii dafay dalal mag ñu bëri ñenn ñi dañuy toog sax daanaka jóg rek seen tànk yi damm yax yu nooy yi nga xam ne nii dafa bëri léegi ñu bëggoon ku ci wax yax yu nooy. waaw yax yu nooy nag ndeysaan maa ngi gis si benn téere ñu ne Baye Niass de daan na ko digle xaatim bu yaatu la. waaye la xaatim bi ànd ak rek ku koy jëfandikoo sa yax lu mu nooy nooy dana dëgër. muy buy xam nga buy moom daanaka ñun xooj naan rek lañ ci am buy képp koo xam ne yaa ngi ko jël. di ko jël boo ndékkee boo añee boo reeree bu la neexee defal suukar ba doyal say yax dana dëgër këcc ba noppi doo amee problème mu damm mag ñi nag dañ daan dagg ab xaatim baa ngi fi boole kook buy di ko jëfandikoo dana tax seen yax dëgër këcc ba kenn du damm du leen yomb yooyee na ko nit ñi di bàyyi xel te di ko jëfandikoo dana baax lool ci kii damm yu bari kon loolee mooy solution bu gaaw bi nañuy xooj buy rek moo xam da koy suukar ba mu saf wala lu mu mën a doon di ko naan bu ndekkee bu añee bu reeree ki nga xam ne nag dafay pour mosalaale la ci buy dëgg-dëgg ki nga xam ne day am jafe-jafe ci biiram ay seereg yu kenn xamul day jël sungufu buy heure buy lekk mu tibb ci kudd lekkaale ko jafe-jafe damm du ko am te jafe-jafe ay biir yu seereg feebaru biir yëpp yàlla dana ko ci musal te ñun dafa mel ni dañoo bàyyi yooyu ak ay tànk yi métti yàlla mën na ko ca musal bu baax a baax ki nga xam ne nag moom tànk yi rek lay jàpp di ko métti kooku di ut xobu senjeñ moom lay ut mu jël ko baxal tibb ci ñaari kudd yu mag baxal ko ci lu tollu 1 litre segg ko di ci naan bu ndékkee bu añee bu reeree bu ndékkee kaas bu mag bu añee kaas bu mag bu reeree kaas bu mag ndax yi ci ëpp xam nga lu koy waral siti ndoxum siti day dem bay jàpp yax di ko métti siti dafa yàpp tànk dégg nga ndax deret ji war a dem si tànk ak deret ji war a dem ci kaw gi bokkut dégg nga moo tax ndax deret ji faa mu wër te jamono ji muy wër di accès si tànk yi problème yu bari dana ko fa bar moo waral yooyee ku koy jëfandikoo ay problème mu réew ak problème mu dalee jukki ak yooyu yëpp yàlla dana la ci musal ndox mu siti bu bon it yàlla dana la ci musal xobu senjeñ lu ci baax torop la ci tànk yu métti ba jaaxal borom na ci nit ñi bàyyi xel bu baax dégg nga di ko jëfandikoo nit ki nga xam ne it suñu borom dafa dogal tànk yi di ko sonal lool mel ni ab arthrose day ut bineegar ut ndox mu tàng mu boolee loolee di ko raxasee tànk yi lu yéeme laa lay jàngal ni day jël ndox mu tàng mi mu xam ne def na ci bineegar mu tàng jël sarbet nag teg fii jël ko def nii comme nii ma toogee noonu la koy defee di ko sotti muy dem di ko sotti bineegar bi di dugg ci yax dégg nga loolee baax na ci tànk yi métti bu nekk nag tànk yi day métti ba noppi boole ko di ruux jekk saay jàmm kookee day ut béjjënu bëy mu lakk ko def ko sunguf ut kii dàllu mbaam mooy weew wi mu lakk ko def ko sunguf dëpp ko mu boole ko pétrole di ko diw ci tànk yi dana sedd incha allahu taala dégg nga ndax léeg-léeg day raxaale ngelaw
bu taxee ngelaw nag yooyee boo ko jëlee boolee ko diw ko ci yàlla daf koy saafara ba mu sedd lool. nit ki nga xam ni tànk yi day métti boolee ko nag jàppaleen digg li ba mu jaaxal ko kookee faa mu ñëw ci daara ji nag arthrose bu bon la yor dégg nga bu ñëwee ñu jox ko garabu arthrose bi dana ko teggi. ki nga xam ne nag sofe yi mooy yii mooy articulation la ko tubaab tuddee de bu mu jum moo koy jàpp kooku arthrose sax jarul muy sonn sax arthrose moom bu ñëwee si kër gi daanaka balaa moo def une semaine léeg-léeg arthrose dal nit ba nii lay def bu ñëwee fii buñ ko indee bu ko xaley tegee tànk yi du mën loxo yi du mën yaram bi yëpp a yëngu waaw da ngay gis bu jëlee ñaari rendez-vous rek loolee dañ bu ñëwee mooy doxal boppam dégg nga moo tax yooyee mu doon tawat yu doy waar dégg kon na ci nit ñi bàyyi xel bu baax te arthrose da ngay gis nga dem médecine kii tubaab ñu jox la kii garab yeeg yooyu nga commencé di ko jëm mais tey la gën a yokk fekk day raxaale ngelaw waaw dafay raxaale ngelaw bañoo ba mag ñi bu la dalaa buñ la joxee garab ba noppi dañ naan la na jëlaale garabu ngelaw seytaane dégg nga moo tax mu doy waar loolu dégg nga te feebar bu nekk dafa am baatin loo xam ne bu ko ca laalee rek dana gaawal feebar cancer bii ngay gis ñu baree bari mu doon seen problème léeg-léeg rab dana yombal yooyee di dal nit ndaxte lu mën a nekk sa dara ji di ci daw mën na laa indi jafe-jafe yu bari kon yàlla na ci yàlla musal mboolem jullit ak jullit amiin amiin kon na ci nit ñëpp di bàyyi xel bu baax a baax feebar yu bari ma ngi rey nit ñi ak di leen dal lu ko mën a faj yomb na torop dégg nga li am solo rek mooy borom dogal nga gën a fonk sa bopp ku nekk na gën a fonk boppam di gën a xool li nga xam ne mooy say mbirum maam di ko jëfandikoo ndax nit ku nekk garab ga sax si réewam moo ko mën a faj garab gi nga xam ne tubaab bi daa dem ci dëkkam dagg ko ci fleur yi composé ko garab ko bu ne mën na loo faj dalee na sama turaal bee turaal yi kii bi am na benn garab bu fa nekk doli paraan dégg sama benn client moo jóge woon bitim réew ñëw fi may ma ay chocolat ay warga xam nga ñoom léeg-léeg loolu lañ may def dañ may ay bagages yu bari ñenn ñi ay geste yooyu léegi daal génneewaale garab gi ne sëñ bi yow mi toogaay kii baax na ci tooy loolu wax jël garab ma ne man na xamal ne sama xel ndeysaan man garabu tubaab du mu ko laal ndeysaan waaye nit teraanga la koy faj ma jël garab bi teg ko foofu yàgg na fa de waaw xaw ma nu biir ga mel waaw dégg nga moo tax garabu tubaab maanaam moom dañoo deful dara xam nga gars yi da ngay dégg ñoo ne garab yi jóge Italie dafa baax na garab yëpp garab la waaye garabu tubaab moom dama caa waxul dara fii laa ko sànni dégg nga waaw incha allah moo tax waaw ndeysaan ñu bëggoon rek kii produit yi nga xam ne dañ ko teg fii waaw muy wax ci mbirum soppis bi suñ ci mënoon laa tuuti kii garabu soppis sa waaye boo doonu sax soppis kase kii day yokk man yu waaw garab gi ni ñu ko liggéey day yokk man yu dégg nga ak ki nga xam ne dafay am jafe-jafe man yu mu normal ba mënu si am doom garab gi da koy faj waaw bu nekkee nag nit ki nga xam ne dafa am soppis bu ko sonal trop garab gee ci gaaw bu koy commencé di jëfandikoo pour ñi di dégg soppis di xamuñu ndax tubaab lañ koy mën a expliquer garabu olof waaw leen soo expliquer feebaru soppis bi lan mooy feebaru soppis waaw li koy waral nag dafay bari li ci ëpp nag mooy jigéen dem ba tollu fenn ngay sëy ak moom te doon na feebar boo xam ne mag ñi sax la gën a yàpp dégg nga ka gone dégg nga am na ñoo xam ni téye seen bopp am yoo xam ni siddit bi moo liggéeyatul lu bari mag dikk mu dal leen waaye bu mu ci mënti doon bii bu ko commencé di jëfandikoo day wér pénn ba amaat jàmmam incha allah waaw ñu mu dal moom ba jaaxal leen garab gee ci gaaw kii moom garabu estomac bi la waaw bii mooy sachet bu mag bi bii mooy jar 70 000 bu ndaw bi mooy jar 35 000 dégg nga waaye nag moom it képp ku ko jëfandikoo ak estomac bu bon ni da koy faj ba mu wér da koy dégg nga waaw moom bële dafa mel ni garabu jabet bi la woon bi nekk ci suuf na waaw dégg nga dinañ ci ñëwaat léegi incha allahu rabbi suñu émission yi di ñëw dinañ ci ñëwaat suñu technicien ñoo ñuy xooj ne heure bi jot na dëgg la comme ça su beneen émission ñu ñëw ci yeneen sachet yi nga xam ne moom moo fi tegu nag gars yi dañ koy laajte saa su nekk kii bi nu mu tuddati hémorroïde bi mooy aafiya bi hémorroïde bi da ngay gis ku naan la garabu hémorroïde bi tuddul hémorroïde da nga naan garabu aafiya gi aafiya la tudd voilà dégg nga dama koy fàtte léeg-léeg waxaale ko hémorroïde bi aafiya la tudd garab gi faj ndoxum siti miracle la tudd miracle dégg nga miracle la garabu siti bi tudd hémorroïde bi aafiya la tudd jërëjëf waaw
ngóoro bi akasa la tudd. akasa la tudd. dégg nga. incha allah loolee na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax xam nga mooy ëpp sutura nga woote naan garabu hémorroïde. waaw neel garabu aafiya gi rek. ñu xam bi nga bëgg. ok dégg nga bu nekkee ngóor jaru nga naan garabu góor bi. neel garabu akasa ñu xam bi nga bëgg. bu nekkee da ngaa bëgg ndoxum siti bi nga ne garabu miracle bi. dégg nga ñu xam bi nga bëgg. incha allah dégg nga incha allahu rabbi baax waaw voilà ñuy wax ñi dañuy seetaan rek numéro yi ñoom ñoo nekk na comme ni ko sëñ bi waxee rek ngeen bañ a jaawale tur yi bu nekk ak moom jox na leen turam donc mun soo nañ ci wootee rek incha allah muy numéro yi ñu leen di jox mu nekk 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca cité Aline Sow fële ca Golf Sud boo ñëw si jumaa ji soo si numéro yi ma la jox léegi ñu jël si la di leen jox rendez-vous suñu benn émission wax si xam-xam